salaatu ala nabi bu ñuy waaj a tudd képp ku koy def si limu 92 fois suba ak ngoon boo ko saxalee incha allah yàlla sunu borom dana la may wëg yaram, yàlla sunu borom dana la may gudd fan, yàlla sunu borom dana la xappee xéewal yu kawe sa njort incha allah. dafa di salaatu boo xam ne ñun sax suñu jëmm boobu dañ koy def moo tax ñu koy partagé yéen bàyyi leen xel bu baax ngeen jël seen bindukaay bind ndax salaatu bu am solo lool sax la. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billah alil azim, allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi, daal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets. ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ci yéen. te nag mbokk yi dañ leen andil secret salaatu ala nabi bu yéeme, bu gàtt te yomb te bëri ay ngëneel. salaatu bi képp ku koy def nga saxal ko sellal ko incha allah yàlla sunu borom dana la sàmmal boppam, dana la aaral boppam, yàlla sunu borom dana la may gudd fan ak wér ak xewal yu yaatu yaatu incha allah. boo bëggee ngëneel yooyu nag mbokk yi danga koy def saxal ko nag incha allah ndax secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def sellal ko saxal ko incha allah di nga gis ay coppite yu am solo ci sa dund incha allah. mbokk yi nag laata ñuy tàmbali waxtaan bi ñoo ngi lay ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, ngeen daal di bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ci kenn njëkk jot. yàlla leen yàlla fay. bu leen di fàttaliwaat rek mbokk yi boo leen amee ay laaj yu ñu yitte lool na ngeen ko bind ci commentaire yi incha allah nañ leen tontu. te boo leen bëggee it ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage ak yéen na ngeen ko bind ci commentaire yi incha allah it nañ leen tontu incha allah. te bu leen fàttee abonné chaîne bi, aimé vidéo bi, partage ko ndax daa am solo lool sax moo ñu may doole te mu yaatal kër gi. yàlla na yàlla fay. secret bi nag mbokk yi du dara lu dul dangay fexe saxal di jàng salaatu ala nabi bu ñuy waaj a tudd. salaatu bi di sallallahu ala muhammad, sallallahu ala muhammad. gàtt na, yomb na, ñëpp mën nañ ko defal seen bopp. sallallahu ala muhammad danga koy def ci limu 92 fois ndax bëri na ay lim waaye lim bi moo gën ci lim yi ndax lim bi day jàpp 92 mi muhammad, ndax muhammad boo ko addadee 92 la lay jox, donc mooy lim bu gën ci lim yi. jëleen ko di def suba ak ngoon, gàtt na, yomb na. sallallahu ala muhammad, sallallahu ala muhammad. incha allah boo ko defee nga saxal ko yàlla sunu borom dana defal ay tawfeex yu kawe si njort incha allah. mbokk yi nag fi lañu yem ak yéen ba beneen vidéo. ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ndax gis ngeen ñi temps yi gëj nañ def vidéo ndax ñàkkoon jot rek moo ko waral, waaye ñëwaat nañu pour ànd si ak yéen ak yeneen secret yu am solo lool sax incha allah. di leen di yëgal rek ni kontaan nañu lool sax ndax gis nañu yéen a ngi abonné chaîne bu baax a baax, gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax a baax, te yéen a ngi aussi partagé vidéo yi ndax yeneen mbokku jullit yi mën see jot. di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, partagé ko ndax daa am solo lool sax moo yaatal kër gi te moo ñi may doole. yàlla leen yàlla fay.